ngeen nekk HLM Grand di ko préparé ban yëg-yëg nga am ak lan ngay wax joueurs yi tey boo doon joxe sa avis. waaw ñu continuer garder seen sérénité rek ñoom sax da ngay gis ni dañ lay wan ni tout le temps des na benn maanaam kon liggéey bi jeexagul te xam nañ lu leen di xaar donc am nañ confiance ni que suba dañuy def ni ñu daan def rek. incha allah jaar fi ñu daan jaar. comme ni ko gars yi waxee min nañ naar yi xam nañ naar yi ñam nañ naar yi waaw mooy loolu kon dana incha allah. ñu gis Pape Thiaw def conférence de presse sànq di ñaawlu ak li nga xam ne moo xew fële ca Maroc. waaw loolu pour man motivation la ah motivation lay doon si joueurs yi parce que ak nu munti demee ñoom xam nañ ne Afrique la ñuy football instant yi nii te Afrique conditions yi nii lay demee tout le temps. et puis c'est de bonne guerre ah. Marocains yi dañuy def tout pour gagner seen CAN ñun tamit ñun ñoo war a xool ni ñuy contrer loolu rek def tout ba jël ndam li quoi. lii motivation supplémentaire lay doon si ñun rek ah. jarul ñu koy grawal de. incha allah dañ koy rek. nañ koy quoi. jaajëf ñu ngi lay gërëm di la sant. waaw instant yi moom comme ni ñu ko gisee ñoo ngi nekk di décorer koñ bi di def ay drapeaux yooyu pour soutenir Lions yi tamit préparer wu di wax ñëpp ñu waaj ko bi ko final lu chaque fois lay am et incha allah ñu ñaan gagné quoi. li ngeen def seen maillot Sénégal di waajal finalu suba bi nan ngeen koy préparé. ba instant yi nii ñu ngi fii di ko waajal ba di ñaan yàlla ñu may ñu ndam bi ñuy feccaale defaale ay vidéo pour soutenir suñu Lions yi soutenir bien vrai que nekkuñu foofu en présentiel mais si xel ak si xol ñu ngi foofu noonu et lii li ñu mën a def pour soutenir leen supporter voilà. bon man problème bi je me dis que fédération bi ñoo waroon jël seen matuwaay parce que c'est pas la première fois équipe sénégalaise di dem si dëkku naar yi muy am genre problème yooyu quoi ay jaraaf daloon na leen fi je pense ak yeneen quoi donc ñu ñoo waroon jël suñuy responsabilité xam ne final la seen biir dëkk la dinañ jéem a saltel tamit liggéey bi donc mooy loolu mais l'essentiel c'est que si biir terrain bi 11 joueurs contre 11 joueurs la incha allah ça va le faire quoi. mais supporter tam dafa baax ci joueur mu nekk ci biir terrain bi gis ay supporter am loolu jàppoon ne dina indi benn déchet kii ci joueurs yi wala. bon man je pense pas parce que suñu équipe bi ay joueurs yoo xam ne ce sont des joueurs de classe mondiale lañu ils jouent dans des top clubs en Europe te foofu tout le temps stade yi day fees dellu quoi melul ni Afrique nga xam amuñu on a l'habitude de voir des stades yoo xam ne ils sont pas pleins. donc foofu stade yi day fees donc ils auront la pression un peu mais ils vont gérer quoi ay professionnels lañu. boo ci doon wax lan nga mën a wax ci loolu noonu ci Marocains yi li ñuy def Sénégalais yi foofu. bah personnellement je pense que c'est un peu déplorable si événement boo xamante ne comme Coupe d'Afrique bu mag bu mel ni Coupe d'Afrique donc du coup c'est dañoo war a assurer sécurité joueurs yi honnêtement en toute sincérité que ce soit pays organisateur bi wala yeneen équipe yi peu importe nu ñuy soutenir yeneen Maroc bi noonu la ñu war a soutenir yeneen équipe bi. ban pronostic ngay joxe. bon moi je pense que ça sera un match serré ça va se jouer sur un but d'écart quoi bon j'espère et maa ngi ñaan yàlla Sénégal gagner et je dirais un 2-1 pour le Sénégal inchallah. ban pronostic ngay joxe. pronostic. waaw. je dirais tir au but 3-2. tir au but. 3-2 pour le Sénégal. ok merci beaucoup. ok tur naka la. Paulina Tavares. Paulina Tavares. Amine TV ñu ngi lay gërëm di la sant. merci beaucoup. Sénégal day jël coupe bi waaw xalaatuñ ci dara nag. waaw ñu ngi dundee yaakaar ah comme gars yi ni ñu ko tàmbalee defee rek waaw dundee yaakaar préparer koñ bi xam nga final moom fête la moom mooy nga gagné wala nga ñàkk fête la donc lii lañ am si ñoom dañ koy def waaja te yàlla ñu yàlla may ndam incha allah. waaw final bi xanaa bon sens rek que le meilleur gagne di wax ne ndam li moom soxla nañ ko moom. waaw victoire nag. waaw bu mucc ay bu ndam lu sedd guy la ñuy ñaan suñu gaynde yi suba.
incha allah ñun moom ñun douzaine gaynde ñu ngi seen ginnaaw waaw ñu ngi seen ginnaaw di leen motiver di leen dooleel di leen wax ne nag ñoom bu dee ñu ngi koy seetaan Sénégal yëpp ñu ngi seen ginnaaw ñoom ñoo si des. intimidation yi nga xam ne ni Marocain yi ñu ngi koy def pour Sénégalais yi loolu lan nga ci mën a wax. li ma si mën a wax mooy ñoom ñu fair play rek. bañ leen a topp si yooyu noonu seen ay provocation la rek. lan leen si bañ a topp concentré wu seen match. fexe leen a gagné si biir terrain bi buñ jéem a egg ak ñoom sax ay série wan leen ne duñ seen morom. loolu daal mooy wax ji. gis nañ intimidation yi gis nañ ñu leen indee jëlee leen Tanger di leen indi Rabat. ñëw sans sécurité sans rien loolu yëpp ñu gis teg nañ seen bët sénégalais yëpp teg nañ seen bët. ñu koy déclaré CAF nag loolu mu jël si ay matuwaayam. moom 1-0 rek baax na wala 2-0 rek. tur bi Sidi la. ñu ngi lay gërëm di la sant Amine TV Dakar la woon. jaajëf waay. Bon, en tout cas, on vous remercie d'abord avant de parler. loolu suñu grand Youssou Ndour di wax naan bëgg football yaa mën a boole. mais grand waa Yango baa ngi woote nag fi ñu jot bi bëriwul de. waaw en tout cas kontaan. waaw d'abord ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm. final bi waaw ñu ngi koy préparé bu baax a baax incha allah ñu ngi ñaan yàlla may ñu si ndam bu soobee yàlla. à quelques heures de la finale des Coupe d'Afrique des Nations nga def say drapeau version 12 di préparer finale suba bi. waaw ñu ngi koy préparé comme ni ñu ko yàgg paree rek parce que comme ni ñuy wax rek coupe amoon nañ coupe kon foog ñu amaat coupe donc du coup ñu ngi koy pare comme ni mu waree. ñu ngi commencé peut-être fii ak ngoon aussi parce que affaire yi yemul fii rek bëgg nañu dóor ay peinture et tout décorer suñu koñ comme ni ko Sénégalais yëpp di defee donc di ñaanal aussi suñu lions yi yàlla may leen ndam bu sedd guy ndam bu ñu jik bu gën a gën ci Sénégalais parce que ñu ngi koy xaar ñun ñëpp donc yàlla bu benn yaakaar tas lions yi fi ñu jublu yàlla nañ ci yàlla taxaw lépp lu ñu ragal ci match bi yàlla bu ñu dajeek moom lépp lu ñuy yóotu ci match bi aussi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom daj ci donc yàlla nañu yàlla defal ndam waaw di ñaan aussi xam nga waaw bagage yi aussi yaa ma gën a xam faw mu jéem a tamit jeex loolu moom amul du ma ne sax sénégalais mais képp kuy dund le monde football loolu su ma juumul amoo ci lenn lu la neex parce que Marocains yi mënuñu ñu gëmloo au début que ne on est des frères ñu dem ba des ñu nag ñoom ñu bëgg andi ay tànk bukki te ñoom sax li ma leen di wax mooy ñoom bu ñu mënee stade bi yëpp na doon marocain arbitre bi na doon marocain VAR bi na doon marocain bu benn sénégalais dugg ñu defaral leen bagage dóor yi ñu metti ci kattanu yàlla waaw parce que lii moom wax dëgg fa yàlla amul kenn ko war a rafet franchement c'est pas beau rafetul am naa déception nag ci ñoom quoi am naa déception lool parce que boo duggee Maroc même bu dul match et tout sénégalais dañ fa am jàmm ñëpp di woote ne xam nga ñaari dëkk yi ay frère lañu donc lii rafetlu wu ma ko quoi franchement te di ñaan yàlla rek mu yem fii waaw parce que ay du yem ci jàmmi borom donc yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla defal tawféex waaw sunu lions yi daal mooy li ñuy wax rek yàlla na leen borom bi may ndam amiin waaw ci kaw Maroc ci kàttanu yàlla. salon Badel ñii ñu ngi létt ñii ñu ngi door ay loxo di def yu baax. final suba bi daal ñu ngi koy waajal di ñaanal joueurs yi ñu am ndam andi fii coupe bi daal waaw di leen ñaanal daal ñoom ñëpp ñu andi coupe bi daal lu moom lañ bëgg waaw instant yi daal am nañ benn coupe léegi ñaar lañ bëgg. boo doon wax ñaata la. 3 daal. 3-0. 3-0 waaw moom lañ bëgg incha allah. ñun de ñu ngi xaar de mais am nañ confiance totale moom si gars yi quoi xam nañ moom yàgg nañ ko jël quoi kon instant yi du métti pour ñu jëliwaat ko ma jël moom métti mais ma jëlaat moom defe naa ne du métti quoi ñoo ngi seet ginnaaw nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla may leen ndam bu sedd guy xam nga mu indi ko mu doon suñu njiglaay ñun sénégalais yëpp tamit comprendre nga affaire yi moom tamit ak billet yeeg affaire yi waroon nañ si gën a def xéewal xam nga ba nga xam ne affaire yi dina am égalité quoi ñu bañ a nekk def fii ay point pays d'organisateur rek ay affaires yooyu noonu waroon na si bañ a am comme que yàgg nañu wax naan Maroc Sénégal ce sont des frères waroon nañ ko prouver fii nii quoi ñu mën a comprendre mooy loolu mais nag yàlla baax na mais ndam bi moom incha allah dina ñëw 2-1 yi leer incha allah. naa dem andiwaat ndam li rek man ko dañuy dem andiwaat ndam li amul benn caaxaan parce que boo xoolee ñun match yi nekk di jouer amul benn match boo xam ne am nañ ci tiitaange quoi waaw loolu daal laa gis dem andiwaat ndam tamit xam naa ni moom dinañ leen dóor 2-1 moom lu leer naa ñu la
Baba la woon mooy borom salon Badel coiffure ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko jox rendez-vous suba incha allah bu coupe bi ñëwee fii ci Sénégal. incha allah jaajëf merci beaucoup. dëgg laa joxe may maaraawe. Thank you.